kero bi ndigal li ñëwee dafa yónni sëñ Mustahin mu ñëw fekk ma Madiane ne ma sëñ bi ma yónni jox ma kayit bi sëñ bi bind sëñ Abdul Hakim doomam sotti ko ci machine mu ne ma sëñ bi naa la ko jox nga xool ko bi ma ko xoolee ba noppi nag la woo sëriñ bi jox ma ko ma ñaan ko ne ko dama bëgg tasaare ko ci taalibe bi yëpp ñu jariñoo sa kàddu yi waxuma la sax wala fi waaye dama bëgg ñu def ko ci anglais français espagnol italien yëpp ndax yow kàddu yi jóge ci yow ci Sëriñ Tuubaa la jóge kon njariñul bindeef yëpp la te mu daal di ma ci jox ndigal donte moom du gis boppam ci dara lu mbir yéemu ci mbiram du ca gis boppam da koy way fal tooy waaye nun ñi xam kim doon nooy xam ne lu jógee ci moom way fatut waaye nag mu doon ma ko nangul moo tax dama ko bindaat nii xam nga mbind du machine baax na ci ñenn ñi waaye am na sama classe gi mbind du xalima day gën a leer ci ñoom moo tax ma bëgg ku ci ne mën caa jariñu rek ma bindaat ko kon bala maa jàll ci woote bi ma wax li sëñ bi bind da ko tàmbali rek ci shiddatu mufaajiatil xaal taruk mbetteelu xaal ju ma dikkal man waaw force waaw nga xam ne loolu mënu faa rawati ci xolam bu leer ak xelam mu leer mu rafet ci la ko suñ borom yenkeewale mbetteelu xaal boo xam ne defal nangam te loolu jóge ci Sëñ Tuubaa nee na loolu nag bi ma dikkalee yëg-yëg bi ma ci am mooy li ridaana anil baaxil xadim la ca war a jiitu lépp mooy sant suñ borom mi nga xam ne mosu fee jóg te du fi jóg li sëñ bi ne wa xadimun maa lahu bidaaya wa zu baqaayin maa lahu nihaaya am doy na sëkk ci tawhid baatam bii rek andi na lépp li ridaana anil baaxil xadim al baaqi mooy ko xam ne bu ñëpp demee mu des fi ndax moo sàkkoon lépp alxadim mooy ku fi mës a jóg woo xadimun naka jëkk suñ borom a ngi fi te du fi jóg mu ne suñ borom moom yi di albaaxi di alxadim cant gi ñu koy sant ci lan la li idhaari dawaami shukrina lillahi fas yéene di feeñal di wone saxal sant yàlla cant gu wér a wér a wér lu tax li ma waffaxanaa fi an takoon min atbaay cheikh fi daarayni boole gim nu booleeg Sëñ Tuubaa ñu doon ay taalibeem tey jii ak ëllëg feeñal cant googu nu mën a am ba doon taalibe Sëñ Tuubaa te ku doon wut njëg ku ko doon wut ak njëg di ko may duñ am njëg gi waaw loolu nga xam ne buñ ko doon jaayit amuñ njëgam te kenn amuñ njëgam suñ borom baaxee nu ñu mën koo am muy doon taalibe Sëñ Tuubaa nee na sama cant ci foofu lay tàmbalee te dama koy saxal loolu mooy bi ci jiitu nee na bi ci topp wali izhaari dawaami shukrina li seyqi nafsihi fi ma baynahu wa bayna rabbihi nee na bi ci topp mooy saxal sunuk sant ak feeñal sunuk sant ci jëmmi sëriñ bi ci boppam ci lan ci diggam ak boroomam ci diggam ak boroomam ci lan cër ba mu jox boroomam la boroomam yellool ci bàkk ko ak kañ ko ak màggal ko ci ubudiyati ak ta'zimiyati nee na màggal gi ñu war a màggal yàlla jaamu gi ñu ko war a jaamu nga yayoog moom sëñ bi jox ko ba yàlla sant ko ci nee na loolu yi la ñuy sant yàlla di sant sëñ bi wa min al xidmati takrimiyati al husna li nabiyyihi wa rasuli ak xeetu liggéeyin bu mu liggéeyal yonent bi kenn mësu ko koo liggéeyal tam ko def ko ci teraanga ak njëkk ba yonent bi bëgg ca mbég mam ci am loolu bokk na ci li nga xam ne moo waral may feeñal sama cant santale Sëñ Tuubaa lii ko yàlla may diggam ak yàlla ak diggam ak yonent bi nee na bu ma defee loolu lépp nag nga xam ne mooy li xaal bi indi léegi nag meññeet mi mu war a jur mooy lan haasa wali duaa yi an takuna al aafiyatu saamilatan fi jamiil bilaadi ñu fas ci te yéene ci mu juróon na jàmm joo xam ne day matale te wër mboolem adduna si këpp fu ne am jullit nga fa te ak njabootam lañ fu ne am murit nga fa ak njabootam lañ kon sëñ bi du ñaanum réew bàyyi meneen fii jamiil bilaadi la wax réew yépp la boole ci ñaan gi mu ne nawet mii nga xam ne nag ci li ñuy wutee lu lew sunu dund bu lew di bay di sàkku lu lew te bokk ci li nu sëñ bi sant te ñu ëpp ci réew mi di yaakaar nawet boobu nawet boobu ñu du ci ñaan mi ngi ñëw te egseegul mi ngi door a tàmbali waaye na doon
taw aw yiw te taw ay xéewal te doon taw bu barkeel bu am njariñ te du am lor loolu yi nag ndegam bëgg nañ ko waa lay naa tajamu sidqin fi qiraatil quran kon war na nag nu daje toog benn barab tuub jéggulu sellal jàng alxuraan ji set wecc ju leer nañ te yàlla rek tax dafa tawassul ci loolu benn ngo waduruusi xasaayida jammatin wa kasiratin ak nag di durus xasida yu bëree bëri ñi yëkkati ñi mën a durus di durus xasida Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne bari gi ëpp na kenn mënu koo jeexal ñu ne ca rek ñu ne ca ba kere ñuy wàcc kenn ku ne xasida ku la soob nga jàng ko ak noo ko mëne te man ak sellal ak yéene bu ko ñetteel nee na war a fi zikrillahi bi asbatin aliyatin sadiqa nee na ak yëkkati na kàddu yàlla doo ko xumtoo doo ko yolu ca kaw ñi sikkar tur yàlla woowu nga xam ne moo sosoon yoonu murit sëñ bi daa ko yëkkatil boppam ñu ànd ak moom di ko dëbbee mu sos yoon bi ba Daaru Salaam ba Touba yëkkati xasida door a xew sëñ bi andiwaat ko kon day mel ne bu doon cin lu ñuy togg ñetti was yi togg cin li ba mu ñor benn mooy qiraatul quran bi ci des mooy sikkar bi ci des mooy xasida sëñ Tuubaa loolee nag maa ngi bëgg ñu def ko ci ajjuma ji mujj ci muharram ci weer wii loolu mooy mbindum Sëñ Muntaxa loolu nag liñ ciy déggee mooy jeex gi mu jeex sëñ Tuubaa bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa ak yéene gi mu yéene taalibe yi du noppalu waxtu wu ne mu di leen yëngal ba seen xol ñëwaat ñuy gën a jege sëñ bi di gën a dund sëñ bi di gën a bëgg sëñ bi te wa man yaxsu an dikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin képp ku saxut ci di fab tur yàlla mooy alquran wala zikar wala jàng xasida yi lépp zikr wa man yaxsu an dikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin ku wutu tur yàlla woo xam ne day taxaw ak yow nga di ko jàng waxtu bu ne mu taxaw ak yow seytaane si dëkk ak yow doon sa dëkkandoo da lay jekku ñeme la man la di la def loo ko dindi loo la la ci mën a musal mooy tur yàlla moo tax sëñ bi mu xamee ne seytaane bari na doole lool suñu borom dooleel na ko mu dimbali taalibe yi ak jullit yëpp buñ toogee diir daje benn barab aljamaatu rahma mbooloo mu yërmande buñ dajee ci benn barab jàng alxuraan mi nga xam ne mooy lépp mooy toolub sëñ Tuubaa moo ko gënal lépp sàkku ci ngërëmu sëñ Tuubaa ku ko dàkk ci alxuraan am ko ba noppee nag lim liggéeyal yonente bi ci xasaayid yi ñëpp ànd jàngandoo ko bu ñëppee nag tudd yàlla te sëñ bi waxoon ne li gën ci li aw làmmiñ di wax ci aw làmmiñ mu ci gën nit di ko wax ci aw làmmiñam nee na mooy laa ilaha illallah kon mbooloo mu ànd ñoom duñ ko dog suba ba ngoon di wax laa ilaha illallah ñii toog fii di tari alxuraan di wàcc kaamil yu bëree bëri ay gone ki mag ñii ne ci xasida gu ne ñëwul ba di ko jàng loolu daal ku ko bëgg a woyofal woyofut lu diis a ngoog lu am njëriñ a ngoog kon nag sëñ Muntaxa yàlla fi yàgg te wér lii mu ni andil mu mel ne buñ demoon ba dosage bi ñu jox daa dem bay bëgg a jeex rek moo wànnu joxaan beneen dos mooy lii nit ku ne da nga yëg ne bis bii boo ci jógee boo widdoo nit du yaat nañ la ba nga fees waaw loolu yi nag ni ma ko defee du lu rafet ndax sëñ Xabaan mu sëñ Fallu la féetale alxuraan ci sëñ Xabaan it ni mu demee ci yëf yi di doomi Alaaji Muhammadul Fadil buñ ko féetalee alxuraan yàlla na mu wuutu ci sëñ Mamoor yàlla na ko yàlla jégal te yërëm ko mu doon jàmbaar lool ci liggéey bi waaye mu mel ne dañu wax naan ni sëñ Fall daa wax naan dëkk bu ne wala mbooloo mu ne boo ci amee rek mën ngaa noppalu loolu itam sëñ Xabaan sëñ am sutu mi nga xam ne moo yore xaside yi ak li ci aju noonu muy yëngoo ci xaside yi da ciy siiw rek waaye noonu la yëngoo ci alxuraan manoon na féetewoo ci alxuraan ñu ne sëñ Xabaan kaay ñëw yor xaside yi sëñ Xabaan mën na ko ne kaay yor alxuraan ji ma yor xaside yi kenn ku ne nitu xaside la sëñ Xabaan nitu xaside la kooku xam-xam ko ci xasaayid yi sëñ am sutu nitu alxuraan la ñaataa mokkale ci moom ñaata daara la yor kon loolu liñ ci xamee mooy ku ci ne mën naa wut moromam ca la muy def moo tax mu ne sëñ am sax yow boo ci nekkee mel nga ne mën nga maa wut ci sa kàddu ak lépp muy wax ci turam waxaali sëñ am di ma nga xam ne moom waaru biir la dañuy wax ne Baay Faal yoom ci tool bi kenn mënta dem te yóbbaale wu leen ndax dañ cee bokk kon nag ñoom ñëpp mais naa wax ne jëwriñ ji leen wuutu ci liggéey bi sëñ Xamsatu woote na wooteel nañ ko waxal nañ ko amatul lu ñuy wax waaye rek di ñaan ñi ne ci biir dëkk bi di ñëw ci jumaa ji ñu bàyyi xel fi ñu jëm fi gën a rëy ci yoonu murit fi gën a sell ci yoonu murit fi gën a màgg te ñu gën koo fonk ci xoli murit yi fi lañ jëm si muy fi sëñ bi ne foofu nag ku fi ñëw war ngaa waajal sa bopp bu baax jéggalu yàlla waajal sa bopp ci set fab sa bagage yi yeneen yu dul sëñ bi teg fa te andaale sëñ bi kese dund sëñ bi ba keroog nga fiy jóge
jàng alxuraan jàng xasida tudd yàlla moytu lépp loo xam ne dana yàq jëf te sell liggéey bi te xam ne barab bu yéeme nga jëm boo xam ne sa yaakaar jëppit fa la ne waroo caarax dara ñi nga xam ne dañoo am gàllankoor ba mën nañoo ñëw ci jumaa ji it te ne ci sañcaan ya ne fa sori am na ñoo xam ne am nañ jafe-jafe mën a ñëw nañu xam ne sëñ Tuubaa àgg na fépp joti na fépp fu ci waay mën a ne toogal fa nga toog ndegam mënoo ñëw nga mel ne yaa ngi ci jumaa ji sëñ Tuubaa ngi lay gis nga jàng fa la nga fa mën a jàng yéene ko ñu yéegalal ko ci liggéey bii ñu def ci penc mi loo ca man ci bégal ña ngi koy def loo it nga def ko waaye ku mënta ñëw na nga jàpp ne fa nga ne sëñ Tuubaa nga fa mën nga faa def la ngay def waaye loolu yëmut ci biir dëkk bi ñu ne bitim réew nañu xam ne sëñ bi yëmalewu ko ci dëkk bii rek fa am murid ne yéene waale na la ci loo man ci tudd yàlla loo man ci jàng alxuraan loo man jàng xasida lu mu néew néew lu mu bari bari na nga ko def boo dee kuy liggéey sax boo xëyee sa kër sax dem ci usine ba ngay liggéeyee wala barab ba ngay liggéeyee sa làmmiñ wi sax bu jàngoon xasida yi gën a gàtt allahumma min kulli karimin akram wala al yumnu wal yusru wala nga jàng ñetti lixlaas ne moo ko am di tolloo kenn mënatu la loolu sax boo ko xeeb kon kenn ku ne na xam ne rek lam man na ko def te yéene sëñ bi yéegalal ko ci mu yem ak ñu toog fii ci jumaa ji di ko liggéey te innamal a'maalu binniyaat boo ko defee sëñ bi dana ko ci yéegal dana gis sa jëf dana la ko nangul kon ñëpp ci la ñu ngi woo ñëpp ñi mën a ñëw mën a teew si nañ ñëw ànd ak pas-pas akuk sell liggéey bi ñi mënta ñëw it nañu yéene te fañ ne ñu xam ne sëñ Tuubaa joti na fépp noo ngi sant ñëpp di soññi ñëpp di ñaanal ñëpp